heard, this is their recalculated votes. So Sheriff said, would you accept a recount, Sam? That's kind of a yes or no question, listen, right? Can you imagine, with all the jubilation and everything, if this guy had counted the votes and saw the error and realized that Jammeh has won, or it is a draw, you think he would come out and announce it and people accept it? That would have been chaos around the world. Sam, so I think what you all want to do, answering the question. Can you answer the question? Would you settle for recount? Sheriff, let me say this, since he does not want to answer the question. Something that what they want to do. All right, Sheriff and Fatu and Sam. Just get everybody just give me a pause. Everybody just give me a pause for a moment. Everybody give me a pause. Just everybody hold tight for a moment. This is a very good question because at the moment we don't have clarity as to what President Jammeh might do. So, the recount question, let's go back to it one more time. Sam, it's kind of a yes or a no. Would the president accept a recount? It's possible. It's possible because I'm not there. No. I'm just representing him here, but I don't know. Can I say this? Sam, can I just say this? Yeah, Jammeh would not want a recount. Let me tell you what he would do. What he wants to do is to have fresh elections and bring people who would ring for him. That's what he wants, and that's not going to happen. All right, this has been invigorating. She says euphemistically. Fatu, Sharif, Samsudin, it's been very invigorating. I'm sure conversations like this are happening all over the Gambia. If we just stand back a little bit more, I want to go back to this incredible picture we had of these African heads of state all sitting around with President Jammeh having a chat. If we look at the big picture for, let's just say West Africa, ECOWAS, let's not say the entire continent, because that's way too big. What does this moment mean from your perspective? Well, from my perspective, it's actually a test moment for ECOWAS, but actually it's a moment that they've dealt with before. So it's actually an opportunity for them to build on their democracy strategy for ECOWAS. It's an opportunity. Sam, give me a minute. It's an opportunity for them to build on their democracy. The heads of state and government in ECOWAS a while ago understood that, economic development in ECOWAS region will not be possible without peace and security. And they've, across the many years, more than a decade, have made sure that they would uphold that. Sam just called you a pseudo-intellectual. No, that's okay. I don't want to brag about anything, but that's fine. Exactly. It's okay to do that. You get to Egypt and tell Sisi to step down because the Muslim Brotherhood won the elections there. So because of national security. This has been enlightening. If a little noisy. I would just like one sentence for everybody predicting what will happen at the end of January. Where do you think the Gambia will be? In a sentence, Fatu. We're moving forward and Jammeh is going to be out of power. That I can tell you right now. Gambians have spoken and we have spoken well. Sharif, the end of January, take us to that. What would you say? What would your analysis be for the end of January? We will have His Excellency President Adama Barrow, and then I will have the opportunity to go home and be with our president, and Gambia will sign once again, and Jammeh's memory will be erased from my head. Samsudin, the end of January, what do you predict will be the actual outcome of this crisis? We are campaigning for the United States of America to start shutting down all these inciting radio stations that have been creating turbulence in the Gambia. Maybe you'll pack up to go home too. You might want to pack up to go home. Yes. Well, you've been away so long. You want to go home? Sam, we have to stop him from writing books as well. We have to stop him from writing books because he can't write. I will write. I will continue writing. I love to write and I know how to write. Meet me in Conakry Part 2. I cannot wait for that. Meet me in Conakry Part 2. It's coming back. The second person. Thank you. Thank you very much. I'm glad everybody's laughing. I feel that everyone's laughing. This is a good time to stop the show. I have one question. No, enough with your questions. No, that would be a no. Okay, my brothers, my sister, thank you. It's been invigorating. I'm going to lie down. Thank you for watching, everybody. Take care. li nga xam ne moom la président elect Barrow wax ci kàddu gi mooy ne ci réewi Afrique tey amul benn nguur boo xam ne bi mun nañoo dëggal nguur ga fekk sa doxalin wéeruwul
ci baati réew ma mooy baat bi ñu ooyee constitution. mu ne bon nag baax na ñu seet liy xew ci Gambia tey. mu ne baati réewi Gambia li mu wax mooy ne benn nguur du mun a déggu fekk wéeruwul ci baati nit ñi. bon nag baati nit ñi moo waral nguur di sosu ci suufi Gambia. mu ne nag baat boobu déggal nañu ko ci benn fan ci weeri décembre ci suufi Gambia ndax ci bés boobu ci la wote am ci Gambia. ci ñaareeli fan bi mu ne ñu dëggal ne moom moo gañe wote ba. bon nag nit ñi wax nañu li ñu soxla. mu ne gannaaw bu loolu xewee ñi taxaw yépp dañu d'accord ne wote bi aw na yoon. mu ne bi nga xamee nag président bi nga xam ne mooy war a génn si mooy président outgoing président Jammeh bi mu ñëwee ba ëlbatiwaat waxinam ne d'accordul ak wote bi loolu isi na njàqare ba tax na ci biir réew mi ak bitim réew mi ñëpp jóg nañu jaaxle li tax mu wecci li nga xam ne mooy xalaatam ci mbiru wote bi. mu ne nag bi jaaxle googu amee moom gaaral na kàddu dalal réew mi pour ñépp a xam ne su fekkee ne nit dem na ba ñi yore mbiru wote ci suufi Gambia wax na ne yaa gañe dara desatul ci sa mbir lu dul nga pareyaas pour jël nguur gi. mu ne moo tax bi nga xamee ne président Jammeh miy war a dem si wax na ne d'accordul ak mbiri wote bi moom gaaral na kàddu dëggal ko ci suufi Gambia tasaare ko ci mbitim réew ne bunte juróom-benn fukk ya ak ñaar ci bunti ñetteel ba ca bunte boobu ci baati réewi Gambia dañu wax ne ka nga xam ne tànn nañu ko ca wote ba bés ba nga xam ne kañu tànnoon bem toog ca la walla jeexal nguuram mooy juróomi atam yi mu ne baati réewi Gambia daf ne bés booba kañu tànn ca la war a jël nguur ga. bon nag xelam yépp moom mu ngi ko sës ca loola amu ci benn ñaari xel ne président bi war a dem ci fukki fan ak juróom-ñeneent ci weeri January ci 2012 juróomi at ca gannaaw ca la jëloon nguur gi. mu ne nag mu ngi war a jeexal ci weer wi ñëw ci la war a jeexal nguuram. mu ne bon nag li moo dënk nit ñi li mu wax nit ñi ci réew mi ak li mu wax ñi ñëwoon ci ECOWAS ak mbitim réew mooy ne moom bés booba day mu ngi koo pareyaasal te taxawal na ay mbooloo yoo xam ne ñooy war a wax loola naka la war a demee pour mu war a jël nguur gi. mu ne nag li nga xam ne kontaan loola ko mooy ne ci biir réew mi ak biti réew mi ñëpp d'accord nañu ci wax jooju mu wax noonu ndax mbooloo yu bari ci réew mi fi mu nekk nii d'accord nañu ne moom d'accord nañ ne moo war a jël nguur gi te ñu ngee yedd ki nga xam ne moo élif réew mi fi ñu toll nii pour ñooñu itam ñu pare pour ñu bàyyi réew mi dugg ci loxoom ci jàmm. mu ne ñi nga xam ne ñooy mbooloo yooyu te nekk ay kuréel ci réew mi bokk na ci kuréel gi nga xam ne mooy ñi yore mbiri loi bi ci réew mi mooy ñi yore mbaxana yi nga xam ne ñooy àtteel nit ñi ñooy xeexal nit ñi ci koot yi. mu ne dem na ba ci ñi nga xam ne mbooloo docteur yi ak ñi yore mbiri toppatoo buñ ñi dem na ba ci ñi nga xam ne ñooy lifin mbooloo liggéeykat yi dem na bi ñu yore mbiru
cëri doomi aadama yi dem na ba ci ñi nga xam ne ñoom itam ay union lañu dem nañ ba ci ñi yore mbiri bind mi press union bi dem na bi nekk ca university ba dem na bi dem ci chamber of commerce mooy borom business yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi borom affaire yi nekk ci réew mi seen mbootaay mi dem na bi mbootaayi ndaw yi dem na ñi nga xam ne ci wàllu parlement la ci wàllu ndaw yi dem na ba ci ñi yore mbiru wérgu yaram gi dem na ba ñi nga xam ne ñu ngi yore woon mbiri wote bi di ko seetantal gis ne aw na yoon dem na bi mbooloo mi nga xam ne dafa ëmb mbooloo yépp nga xam ne ñoo nekk ci biti nguur gi te def ay liggéey ci réew mi ba jigéen yi nga xam ne itam ñoom tam ay avocat lañ ñoom ñu ngi yore mbiru atte ci suñu néeg ci attekaay yi dem na bi ci woykat yi seen mbooloo yi dem na bi ñi nga xam ne ñooy defar mbiri woy itam seen mbooloo yi dem na bi ñi nga xam ne ñu ngi amee itam bunti mbiru démocratie ak cëri doomi aadama ci réew mi ba ñi nga xam ne itam ay noos lañu ci réew mi ak ay jigéen yoo xam ne ñu ngi ci mbiri jigéen pour toppatoo seen mbir ci réew mi nit ñi yépp bokk nañ benn kàddu te ki nga xam ne mooy président Jammeh bi war a génn ne ko na dalal na fexe li nga xam ne doomi Gambia wax nañ ko mu nangu ko jaar ci jébbale nguur gi ci jàmm mu ne nag dëgg la ñii defuñ li ñoo def pour ñu tàggaleen ndax koo xam ne kii yaa ngi def sa warugal ngir sa réew kenn waru laa tàgg mu ne wànde nag kii def warugal ak ñu tam foog nga gërëm ko ndax gis na ne ci suufi Gambia tey ñëpp pare nañu pour liy dëgg ñu nangu ko liy dëgg itam ñu farleel ko ndax loolu mun a taxaw ndax jàmm mun a am ci réew mi mu ne lii daal bunte boo xam ne la même doomi Gambia pare na pour baati réew mi ñu dëggal ko ne gannaaw ñoom moom seen bopp itam te suñu waxee bu gën a seen kàddu bépp njit dégg ko bon na gërëm na leen ci loolu wane na itam ne mbir mi amul rek ci biir réew mi am na mbootaay yu bari mbitim réew ñoo xam ne ñi itam bind nañu ko di gaaral seen kàddu wante balaa moo dugg ci mbootaay yooyu li mu gën a wéral mooy ne mbootaay mi gën a màgg mooy mbootaay bi nekk ñun suñu gox bi fii réew yi ëmb ko yoo xam ne ñi ñu ngi ci gox bi ndax ñooñu ful naal nañ mbir mi ba nga xam ne ci fukki fan ak ñett ci weer wi yónnee nañ ndaw yu takku kilifa yu takku ku demee ni président ba jógee Nigeria ka jógee Liberia ka jógee Ghana ka jógee Sierra Leone ñu sas leen ne nañ ñëw ci suufi Gambia waxtaan ak président Jammeh waxtaan ak président elect Barrow waxtaan ak coalition bi waxtaan ak IEC waxtaan ak bépp kilifa ci suufi Gambia delluwaat nag oote président yi yépp ci suñu gox bi pour waxtaan ak ñoom li ñu jëlee ci Gambia mu ne ñooñu bi ñu demee d'accord nañ ci ne wote am na et yaakaar nañ ne wote ba sell na bon nag li ñoo woote mooy ne ki nga xam ne moo toog ci réew mi tey na nangu dogale nit ñi na nangu pour jébbale nguur gi ci jàmm ñu ngi ko digal loola ñaareel ba itam gis nañu ne kii président elect Barrow amul dara lu ko sàmm ci réew mi bon nag ñu ngi jéem pour jox ko kaaraange mooy waxtaan ak ki nga xam ne moo yore réew mi fu mu nekk ndax mu mun a am kaaraange ñu ne itam baax na ñu seet ñi nga xam ne ay soldaar lañu ñi nga xam ne ay police lañu ne liggéeykati réew mi lañu bu ñu fexee dugal seen bopp ci benn tafaar boo xam ne dina yëngal réew mi ba tax yëngatu am pour mu mun a lor ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy bakkan lor itam li nga xam ne mooy alal ji nit ñi am digal nañ leen ne ñu dal digal nañ leen itam ne gannaaw ñoom gis nañu ne coalition bi li ñu wax mooy constitution ni Gambie loolu la wax ku ñu tànn bés ba kële nguuram di jeex bés boobu nga war a jël nguur ñu ne ñoom d'accord nañ ca loola te bés bi nga xam ne président elect Barrow pare na pour jël nguur ñoom képp koo xam ne kii njiiti réew nga ci suñu gox bi fii pare nga pour ñëw fekkee ko ñu ne nag bëgg nañu itam gannaaw jàmm la ñuy oote
mboolem ñu